Jimbori. waaw Ameth Ndoye. waaw xam nga affaire Ameth Ndoye ñu bëri ñu ngi coow nii xam nga Ameth Ndoye si li ma am man bi mu fiiree xale bi est-ce que xam nga Ameth Ndoye bi mu fiiree xale bi nekkul dafa waxtaan ak gendarmerie rek dem xam nga loolu. ah. lu xew. dafa woo avocat bi. ok. avocat bi. garanti ko moo tax mu dem. mais attestation doo fiir xale toog ñu lay bàyyi ngay dem xam nga ñun biñ ne Ameth Ndoye dafa fiir xale ñu bàyyi ko mu dem ñun li ñu waroon di ko waxtaane mooy pourquoi ci attestation bi ñu bàyyi ko ci te mu fiir nit parce que tey avocat bi ko bi ñëw taxaw garanti la ba ñu mel ni yow yor nga permis du dëgg léegi soo demee yow amoo permis avocat bi ngay tuutal wala sa bopp ngay tuutal Bamba du dëgg ba pare ma wax la tamit benn affaire est-ce que xam nga problème yi fi jaar yëpp problème Ameth Ndoye moo si waroon gën a mën a yomb a régler waaw ak ñi koy jàppale ñëpp xam nga mooy lan demal indi sa permis lu ci indi coow Bamba am nga permis demal indil sa permis léegi lu ci indi wax ji yëpp. jox la ko léegi. ma jox la ko léegi. waa léegi yow nee nga am nga permis dañ laa attesté. demal indi sa permis léegi lan moo ci indi ñii dañ ma. bëgg nga dem toog di conférence. waa xaaral dañ ma bëgg a tëj dañ ma fal su xaw ma nangam dañoo effacé sama permis est-ce que xam nga Ameth Ndoye ma dink la benn lu ndaw. pour bañ dellu si waat. est-ce que xam nga Ameth Ndoye ku xam Sonko la. Sonko tamit ku ko xam la. xam nga loolu mais bugg a régler yenn règlement des comptes moo ko dugal ci lii est-ce que xam nga loolu. ah bon oui kenn gënu koo nekk Pastef mais su fekkee yow da nga nekk fenn bëgg a dogal dara ba daw làqatu ji am loo ciy feeñal est-ce que boo ko waxtaanee woon gënut lii parce que njugub ba mu juutoo ni day yàlla dafa day boppam. ma wax la xam nga tey mun nañu nekk man ak yow. mais Bamba da yàgg bi ñu yàgg est-ce que duma ko utiliser pour bu ñu xulooyee ñu waxtaan ànd mais bu mu wutee ku bees est-ce que dinaa doxle dëgg la de. parce que tey dem di wax naan Sonko lii la Sonko laa la nangam tamit bëgg a jël sa règlement de compte pour régler ko dama ne affaire am ci affaire u gars yooyu ñu doon def affaire u conférence de presse dinañ si gën a waxtaan man ak yow ñu yaatal ko si gars yooyu doon daje noonu si conférence de presse bi yow di nga ma may benn ñun ñaar kese ma wan la diw ak diw ay règlement de compte lañ am lii mooy règlement bi lii lañ bëgg a régler mais nekkuñu ci parti boobu. ok ma wax la de wax laa la wax nii de tey gars yooyu li ñuy wax ah ndax wax bi boo leen dégloo ñoom seen communication xam nga déglu nga communication yi Cheikh Yérim Seck. du noonu. après déglu nga bu Ameth Ndoye du dëgg. déglu nga bu keneen ki doon nekk lu magi Adji Sarr ba nekk magam. yaa ngi dégg. léegi Bamba. bi gars yi dajaloo di waxtaan. liñ fa wax ndax loolu mooy wax bi. voilà pour man ki leen jiite muy Cheikh Yérim Seck. dafa am lu muy wattu woo leen pour ñu wattule ko rek mais du mouvement bi. waaw. wax laa la wax de léegi boo ci doolee Ameth tamit est-ce que amul lu mu doon wattu bëgg ko wattule ñu daje fa tamit. ok parce que tey xam nga waxu mouvement bi waxuñu ko de waxu kenn ku ci nekk waxu sa problème nga doon wax foofu xam nga tey coalition ànd jële fi Sonko ak coalition ànd jële fi Diomaye ban moo gën a jaar yoon oui ma. boo fi jëlee Sonko est-ce que day tax Diomaye dem mais léegi ñoom dafa am règlement de compte bu ñuy régler ak Sonko. léegi Sonko moom boo ko fi jëlee moom ndax day tax nguur gi daan. léegi gars yi coalition bi ñu def coalition ñoom bi ñu def coalition la boo xam ne nii ok coalition bu ñu def la ñoom pour politique la wala pour bu ñu def pour Sonko kese. wala pour bu ñu def luy apporter réew mi dara. d'accord xam nga tey Bamba man lan laa d'accord.
ku mu neex war nga def coalition am na wala amul. ñoom am nañ droit def coalition n'est-ce pas. mais coalition lëjël réew mi ci coow est-ce que war na mën a nekk. non c'est important alors le temps ñu ñëwaat ci le temps may ñëw ci Amina donc ñu jël kenn mu wax ñu ci Ameth Ndoye ak condition de détention yi nga xamante ne bii fi mu nekk nii garde à vue normalement ça doit être benn garde à vue prolongé parce que 48 heures yi war nañ ko dépasser allo. waaw Bamba. ñu ngi lay siyaar. Bamba ñëwaat naa de. waaye maa ngi siyaar ci mboor yi. di siyaar ñooñu toog foofu yëpp quoi. dëgg la. ñooñu ci mboor yi jox ko sama numéro am na lu mu ko bëgg a wax moom après fekkee mën na nekk dégg nga. d'accord. waaw léegi dama bëgg ñu waxtaan précis Ameth Ndoye. ak Cheikh Yérim xam nga Cheikh Yérim bi nga waxoon Jeune Afrique la nekkoon. waaw. di wax ak président Afrique yëpp di leen yóbbu si kaw ñi mu leen wàccee suuf. ba mu siy toll. daanaka sax ba mu siy toll ni Diomaye sax du wax ak moom ba mu siy toll soxlawul sax président Sénégal. kon mu demee ba waaw ba mu siy toll moom soxlawul président Sénégal bi fi nekkoon ñu Abdou Diouf Abdoulaye Wade soxlawul woon tey jii bu demee bay toog Ameth Ndoye ak booy bi sant kon nga xam ne ko waaw man tur bi sax mënu ma ko jàpp parce que kon nga xam ne kon Yérim am lu muy defar lu muy aar. kon ba nga xam ne dox dañuy màgg ba pare yow jël sa rajo bi di takkal deru police. non parce que takkul dara police booy bi lay sànq ak police bi bind attestation bi la bëgg a sànq parce que yéen ñi soxor laa ko ba tuddee quoi parce que Yérim jàng na doful xam na ne Sénégal bi yëpp ñu amul permis feu rouge lañ leen di jàppee wala défaut de porte de ceinture lañ leen di def attestation ñu amul permis ba attestation ba la waaj defal ba pare nangu kii nangu sax carte grise boole ci mais dafa day nangu soo amulee permis ñu nangu carte grise bi des fois bàyyi la assurance bi ne defal attestation. d'accord am nañ ko ba dañ koy jël si. mooy yéen ki nga xam ne dafa war a wuy ji ñu taxaw naan dañ ko jël si ak 10 alkaati mais 10 alkaati bu ñuy jël si Jimbori moomu foofu maa ngi lay taal benn policier bi ñoom ñaar la ñëw xamuñu lañ koy fekk dañu def benn convoi bi sécurité seen bopp ñëw jël si la dañ la convoqué ñëw dañ lay jël si benn ak ñaar duñ jël Ameth Ndoye parce que yow yaa ngi fekk si réunion conférence de presse ñaare mooy Ameth Ndoye bu demee suba instruction la jël. ah bon. ah oui instruction la jël parce que Ameth Ndoye c'est logique loi Ameth Ndoye war na wax xam nga kat moo defar kii bi nu mu tudd sax attestation bi parce que ñoom dañ koy jàppee pour usage faux en écriture administrative pour usage faux en écriture administrative amul kenn ku ci jàpp ci affaire permis te doo def instruction amul permis dafa sérieux. ah mais mën na dem flagrant délit aussi parce que si. mënul dem flagrant délit faux usage faux en écriture administrative parce que police administration la. ok. kaso police kan moo faral ko Ameth Ndoye jëlee fan la jëlee ay attestation police. non fan la jëlee borom permis bi da koy topp. d'accord. yaa ngi dégg non ba yàlla yóbbu ba suba maa ngi leen déggoon ba si kanam. ma bàyyi ci Jimbori. waaw mën ngeen marqué chroniqueur bi lu muy defee moom moo war a wax de ki taxaw na ne ah. non je lui parle ñoom bi ndeysaan kii neex na nag. jigéen la. jigéen la ak a neex. ñoo jigéen la. baam gën ci ma. yaa war a wax de. mu fàtte. comment. Ameth Ndoye mi ngi doon de Bamba wax dëgg yàlla. réew mi ne xoolal lii la réew mi lépp lii la réew mi xoolal lépp lii la dara sérieux réew mi lépp ay Allah lépp ay war fan. ay Bamba bàyyi li ngay def. Allez-y, tamit vas-y. nit kenn du ko topp ba mu sës. ci bisimilah. wala bu ñëw rek toog ne am nañu réew mi lépp ay fol ayca façon dinaa ñëwaat ci yow. Amina le temps donc ma rebondir ci ki nga xamante ne bii mooy Baara mi wax nañ instruction.